comme sama gars yi maa ngi ni siyaar di leen jox seen wàccuwaay suba la nag moo la dëj dëpp gi suba moo la dernier rukk-rukk maanaam la dernière porte te incha allah dina ubbi ko ngir Ousmane Sonko ndaxte dëgg la caaxaan la ma ko yàggee wax rek suba mooy non xaw ma ne la ma ko mën a expliquer si kantonu yàlla incha allahu le 12e mois voilà 12 plus 12 mu nekk 24 rek président Sonko 2024 incha allahu rabbi izzatu wal jamaal di ngeen xam ne gis ngeen dëgg wallahi azim dëgg la caaxaan la mënoo nekk ne nga yor nguur yàlla jox la nguur te xam nga ne nguur gi day jeex yow nga foog ne yow si pouvoir nguur gi la yàlla jox la neex laa la def bañ tooñee sax ba di justice bi di ko tooñ di ko daan si tooñ bi mu koy tooñ mu koy daan ndax am na fu moo yem yàlla dala may nguur wala boog yàlla da leen may nguur ka si nekk am poste ba occupé ka si nekk poste bi nga occupé yaa ngi ko utiliser pour néewal ko doole si ay caaxaan si laa xamante ne du dëgg donc nag su loolu yëpp suba la jeex si kantanu yàlla nag dugal na si loxoom suba ngeen di xam li ma leen wax ne yàlla dugal na si loxoom incha allahu rabbi le 12e mois 12 plus 12 égale 2024 ok yal na yàlla dolli sutura incha allahu rabbi kon suba 10h ñëpp toog teewlu si kantanu yàlla incha allahu rabbi Ousmane Sonko yàlla jox ko dëgg joxati ko dëgg comme ni ma ko tàmmee jox dëgg ngeen di ko jéem a soofantal di si jéem a soppi suuf waaye suba la lépp la leer incha allahu rabbi taala